ñi fi teew ñëpp du nuyu Baye Ndiaye bu baax a baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ñëwul de wala ñëwal ñu ngi lay dégg oui maa ngi siyaar waa 2STV yi ñëpp du nuyu Baye Ndiaye di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm waaw di sant yàlla bu baax ju jël yonent bi sant sama ñaari waajur waaw di ñaanal sama sëriñ sëñ Moustapha Sall yal na yàlla yokk leen taasu ci barkeem du nuyu Bala Ndiaye sama mag sama xarit mi ma àndal du nuyu staff écrifage yëpp macha allah du nuyu Père Mamane Ndiaye sama papa du nuyu Père Youssou Lakoum may sant yàlla boutique maa ngi koy nuyu bu baax a baax du nuyu grand Aziz xaaral nuyool waaw Modou maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu waa Thiès di nuyu Basirou Sarr borom Diané di nuyu mbokki Diané yëpp di nuyu sama père Ewe Bopp di nuyu Omar Seck mi nga xam ne moom laa àndal di nuyu waa Diourbel di nuyu waa Thiès di nuyu waa Mbour di nuyu waa Pikine gépp nag di ziar sama doomu ndey Habib Kane suñu père ñu ngi koy ziar di ko nuyu di ko woo ci bis bi Masata ñu ngi koy woo ci bis bi moom it mu ñëw jàppale ñu di woo Albourakh Events ndax man dama caa bokk bàyyi maa ngi koy woo di woo Aziz ci combat bi di woo képp koo xam ne yaa ngi jàppale Cheikh Niang di wax ne Modou damaa bëgg nga liiral ma liste bii encore waaw parce que te nag bàyyi ni non ini ma liir liste bi rek Cheikh Niang nee na mi ngi woo Ousmane Sy borom Casamance Baxaw di Saliou Dieng Mar Ndiaye Khalifa Ndiaye sama doom nee na mi ngi woo Ahmed Bopp mi ngi woo Serigne Modou Faye As Ndaw Ndukumaan waa Jebel Koungheul mi ngi woo Amar Mbaye di Zo mi ngi woo Massata Ndiaye Omar Seck Vito l'International Lat Gueye ak Habib Kane Thiès xoolal di wax nag sama doom dama koy maye suba Thiat Seck mooy suyee mariage bi waaw yéen waa Zador Aziz bëgg naa ci ceeb beeg diwlin ji ndax géwél yaa nga toog di ma xaar waaw ndax damay maye sama doom maa ngi invité ak lu lamb jëpp nag ma waxal la ko damay maye sama waaw waxal jërëjëf aja wooteel yow ba pare man maa ngi woo waa Touba Toul ñëpp sëñ Bassirou Diouf Alkiram ak waa groupe WhatsApp bi yëpp maa ngi di woo ci combat bi di wax sëñ Bassirou Diouf maa ngi lay woo ci combat bi baax sama papa Père Youssou Lakoum grand may sant yàlla boutique parisien nee na mu ngi woo papa Momar Ndiaye Père Youssou Lakoum grand maam Cheikh Mbaye nee na mi ngi woo Père Abbas Ndoye mi ngi woo Mbacke Amar Bey mi ngi woo Khadim Fall Codé Fall may sa sant yàlla boutique mi ngi woo Ahmed Ndiaye Ahmed Dieye maire de Touba Toul ak ñoxo Giri Colobane kontaan nañ ci yow bu baax a baax mbokk yi suñu frère Cheikh Niang suba day maye doomam ca Thiès Thiat Seck moo koy joué mariage bi invité nañ ci mbër yëpp nañu dem ci combat bi ci topp Nandi Fall ak Dame Junior duñ jàkkaarloo ñu xamal leen ne Nandi Fall ak Dame Junior duñ jàkkaarloo loolu la CNG digal non décision boobu la CNG digal de man du ma ci def dara ñu woo ko Gakou 2 ak Coly Faye numéro 2 indi sa liste waaw indi waaw comment bi Nandi Fall nee na mi ngi woo Pape Kharmat Daour Thiam maître Ndaw nee na mi ngi woo Fassène famille mi ngi woo Kao Diaspora Angel Fall Ousmane Sarr Formose Mendy Ibrahima Ndaw Cheikh Bambara Koulou Waalo Ousmane Ndiaye waa Rio waa Bagdad waa zone 7B yëpp Mbaye Dabaax kooku Dame Mada nee na mi ngi woo xaaral ma ñëw si lool yar ma dama lay yar dinaa la yar Sénégal yëpp nee na da nga réew demande sociale bi xam nga lan la Modou demande sociale bi mooy mu duma ko yow nga duma man góor ma duma dama lay duma soog laa daan da nga réew yarul man dama am naqar ñëw ma fi tey pour wax ñëw ma pour fecc macha allah sama yaay dafa gaañu ajuma sama yaay ndey baay massa démb ajuma encore sama yaay gaañu waat muy nekk suma xarit ma koy ñaanal jéenu mbokk ma lay wax yow maa lay jaale baax sunu yaay maram yaatu jooju yow champion nga góor yàlla nga li la dal métti na trop mais ñu ngi ànd ak yow di la ko masaw di la wax yow jàmbaar nga yow loolu noonu dessin la bu yàlla suñu borom teg sa jë rek ñu ngi sa ginnaaw tey ñu ngi sa ginnaaw ëllëg ñu ngi lay jaale baax sunu yaay jooju di la ko jaale di la ñaanal jàmm bu baax moo man tey ñëw ma pour wax ñëw ma pour dara dama ñëw ma am naqar quoi di nuyu samay xarit yëpp di nuyu samay xarit di ñaanal suma xarit si waaw kii seet bi la ak topp mi topp mi day wàcc poste topp mi day wàcc caare géej seet bi day ñibbi jaam a gën force topp mi day wàcc caare géej seet bi day ñibbi jaam a gën aja woote Gakou woote kii gëmul boppam noonu la def dem ba Gambie di xeex dañ koo dimbali baal ko de moo tax mais narul woon bëri dañ ko doon tëj foofu kii na gëm boppam
gëmal sa bopp sëñ bi li ngay toppee dafa bëri. waaw léegi gëmal sa bopp. moom ay sant sumay xarit nga teg la ay defet. woote il faut nga gëm sa bopp nga focus sa bopp nga jéem a relevé wu. nga jël ma. mais man dama la bëgg a dimbali moo tax nga jël ma moo tax ma jël la. doo dimbali sa bopp. dama la dimbali. dama la jëlee nii dama la dimbali jël la bu ma la neexoon du ma la jël. dimbali sa bopp booy. booy dimbali sa. jox ma sama mouchoir mi ngi nii. yow koo mën. yow kat yow da ngaa mën kenn yow da nga am njëriñ. booy doo ma wax loo. da nga am njëriñ yow. da nga am dëj da nga am dëj. daa am dëj sax bu wax waay. da nga am dëj. gis nga booy bale yan bu diis xaw ma. waaw waxal sama wax man la man ak yow la waxal sama wax. mais non non yéen ñaar tam il faut ngeen jàppale ma benn affaire ñëpp comprendre nañ ma. waaw léegi yow wooteel kii woote na ba pare. waaw maa ngi gërëm xoolal Farandaw maa ngi koy woo bu baax. Sirif Anne sama doom nee la maa ngi koy woo si combat bi Aziz Ndiaye Baye Ndiaye Modou Gueye Modou Mati Mbaye Fall Aline Mbaye Momo Sall Touré Diallo maa ngi koy woo Khadim Ndiaye Madrid Adama Barcelone waa Gambie Raji maa ngi koy gërëm bu baax Raji maa ngi lay gërëm dañoo dem Gambie mu dalal ñu. waaw ñu nekk fi di entraîné mu yor ñu lépp. waaw dëkkuwaay lekk naan lépp mu jël xaalis bëri jox ñu. Raji ñu ngi lay sant bu baax a baax di gërëm waa Gambie yëpp di gërëm waa mafia Lomfor bi bundu kër ga ñëpp maa leen di gërëm ñoom ku lim da ngay juum ñoom Laye Diop ak Barok Modou Fall Bouba Mbaye Difoncé ak Tafa waa Difoncé yëpp maa ngi leen di woo. jaajëf su waa salle musculation bi. waaw sama coach maa ngi koy gërëm bu baax muy Madison di gërëm Balla Gaye 2 mi moom moo tax ñuy entraîné te duñ fay dërëm si salle bi maa ngi ko si gërëm bu baax a baax di la ñaan yàlla may la ndam di gërëm borom salle bi Jibiloo maa ngi koy gërëm. doy na di gërëm sama waa kër maam Maguette Mbengue Touba maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax di wax ni Lat Diop maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla génne ko fi mu nekk Lat Diop maa ngi lay ñaanal bu baax. di woo Fade Cissé di woo Cheikh moom dama koy gërëm dañ ñu ngi jàpp si combat bi Cheikh bu Guédiawaye di woo Khoudos di woo Ablaye Diop Xaas maa lay woo si combat bi ak waa kër sëñ Baara Kébémer Abdoul Khadim waa kër sëñ Touba yëpp